suñuy jaar-jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam daan naa wax ni su ko xaaritoon jar doon ci yéen bu baax nee na mu ngi nuyu imam bi nee na mu ngi nuyu it chef de village bi ci baatu asalaamualeykum wa rahmatullahi nee na mu ngi nuyu waagoon gi yëpp ci ndigalu ñooñu sang bi nee na gannaaw loolu mu ne mu ngi nuyu ki nga xam ne sababu mbir mi lu nekk yëpp ci béréb bii ñu nekk moom moo ko waral mooy Cheikh Idrissa Diouf Cheikh Idriss sang bi nee na mu lay sante sa sang bi Cheikh Assane Diouf mu nee te mu miin di koy wax suñ taaw bi nee na ak mbooloo mii nga xam ne góor yii nga xam ne ñu ngi sa gannaaw nee na ñu la koy ndokkalee nee na di ndokkalit cheikh yi yëpp yi fi daje ci ay góor ak ay jigéen ak seen taalibe yëpp nee na ki ko doon yar nag nee na te yar ñu bari muy Cheikh Moussa Njambe borom daaru nee na fu mu demoon nga xam ne moo liggéey ba ak ñam ko seqal mu ne ñoom rek lay wax ñoo xewle ndokkeel leen sant leen mu ne loolu moo nekkoon liggéeyam mu ne yéen ñii nga xam ne yàlla def leen boole ak Cheikh Idriss ñuy ay taalibeem ñuy ay mbokkam ñuy bokk dëkkandoo ñii di ay bokk seexam nee na mu ngi génn ci màggab yàlla gi ci yàlla ne kii yàlla boole leen nit ku déggu la nit ku yaatal liggéey bi la mu ne moom dey mu ne yàlla mos na koo tegtal ci moom mu wax ko it mu ne ko Cheikh Idriss mu ne moom de yàlla def koo woon ci guddi mu ñëw ci benn garab bi seq naat lool ñu ne ko Cheikh Souleymane mu ne lii dey Cheikh Idriss la mu ne borset mu ne ko Cheikh Idriss mu ne ko mbir mi jafe na de waaye yàlla dina ko yombal mu ne yàlla won na ko garab bu mag ñu sëq bu rafet ñu ne ko garab boobu yow la mu ne léegi bi mu egsee mu ngi ko koy feddliwaat nee na boobu ak tey nag bokkuñ mu ne nit nag lépp lu mu am te amul yàlla na jàpp ne aji ñàkk la lépp lu mu ñàkk te am yàlla na jàpp ne loolu mu ci loxoom daana leen ko wax ne bu leen xamem dara bëgg leen yàlla rek lépp lu nit am mu ngi ci biir li ngeen am ne lan ngeen am yàlla ngeen am lépp a ngi ci loxo yàlla ku ko téye ci mujj gu baax rek nga jëm nee na lii lañ leen doon wax fu ngeen yendu borom xam-xam moo fa yendu fu ngeen fanaan borom xam-xam moo fa fanaan mu ne loolu moom la leen Cheikh Moussa doon wax mu ne jox naa leen loo xam ne fu ci waay dem weet moo wetale ko wut li ma ko jox
ku wétaloo li ma ko jox doo weet mukk waaye ku ñëw ci barab bii xamoon ko démb xam ko tey xam nga ne kii li Cheikh Moussa Cissé bëggoon def na ko nee na bés bii nag dafa bokk ci farata ci oote Cheikh Moussa ak képp ku nekk ci oote bi te yàlla mën loo la ko nee na def doon wax ne su ko sañoon buntu kër gu nekk ñu def ko fa penc mu ne ñu def ko fa kon képp ku ko def nga lenn ci liggéeyam ci li yaatal liggéey bi mu ne kon sa liggéey na nga jàpp ne Cheikh Moussa gërëm na ko te Cheikh Moussa su gërëmee Cheikhul Khadim gërëm su gërëmee yonent bi gërëm bu yonent bi gërëmee yàlla fay mu ne yàlla def doon wax ne waxtu bu ngeen ko bëggee rek ma bëgg leen ñooñu du ñaar benn lañ képp ku topp ci seen kaw it yaag ñoom benn ngeen mu ne bu gisee ku tedd ki Cheikh Moussa wax ne lii ma leen oowe moo jóge ko woon ci Adama ba ci yonent yàlla Muhammad amul uute benn lañ ku wax lu mel nii nag wax nga lépp te moom dafa am benn at ci oote bii mu oote yar nit ñi yóbbu leen ci yàlla won leen yàlla dundal leen yàlla benn bés mu bugg loon liggéey loo barke nee na senc ci jaareem bii ci booru jaareem ñëw wax ko mu ne ko Cheikh Idriss ndax sañ naa laa digal mu ne ko waaw waaw sañ nga maa digal mu ne ko fi nga ko samp du palaasam su fekkee ne nangul nga ma taalibe yooyu indil ma leen jox ma leen ñetti weer ci jamono naxel gii ndax loolu su yàlla nangu doon ci moom ak jàll mu ne ndax du wérante ak moom te su waxoon rek mu bàyyi du ci teg benn baat mu ne ko sang bi nangul naa la mbudaay di ñëw mu jël taalibe yi indil ko sang bi def ak ñoom ñetti weer yàlla mi dara teewul ñuy def cant ci mbudaay moom mu ñëw nee na weer bu mujj ba def koo dajale mu nekk ñeent fukki junne sang bi wax ne Cheikh Idrissa bu ñëwee def ko koy jox ak taalibe yi mu ñëw mu ne ko Cheikh Idi liggéey bi mat na sa mbooloo ngi nii demal ànd ak ñoom seen Tuubaa de def na ko nee na moom bi ñoom maam war a ñëwee laxasaay ci moom mu ne ko lii laa defoon maam Ngor ci kër Cheikh Moussa mu am fa ñaari weer wala ñetti weer mu ne waaye nag lii xam naa fi kër gi toll mu ne boobu du tey de boobu metti na mu yëkkati mbooloo mi ak ñeent fukki junne yi teg ko ci loxoom ne ko demal kay samp Sarsara sa daara taxaw na te dootul fay mu ne ko xaalis bii duma ko laal mukk te boobu Cheikh Idi bàyyul dara ci kër gi sang bi ne ko wallaahi xam naa ko waaye Cheikh Idi daal di ko naan duma ko jël rek daal di yëkkati alal ba delloo ko sang bi daal di koy jox mbooloo ma mu ànd ak mbooloo ma daal di dem mu ne loolu nit ku gëm yàlla rek moo koy def nee na ba fiñ toll nii
daara googu day gën a taxaw rek day gën a jëm kanam rek mu ne moom Assane mu gore mii maam Assane mu gore mii mu ne keroog bi nga xam ne jëmm ji jébbalu na ci moom mu nekk ak moom diir nee na moo ko woowal boppam téléphone mais lim leen di seedal moom la leen di seedal nga xam ne wax ji amul benn waroo c'est Assane ne ko jàpp naa benn jànkat gu mag danaa ko indi ci yow mu indi ko ci moom def na ci moom gannaaw bu mu àndeeg see Assane ba ñu noppi mu dolliwaat mu delluwaat ñëwaat diir def na fa une semaine dellu siwaat mu ne ko demal wax sa papa ne sama maam motal na ci man foo bugg a àgg yàlla dina la may nga àgg foofu amul benn werante mu ne kon nag sañ na leen wax ne am naa xam-xam ku ñëw ma jox la xam-xam waaye am naa barke it ku ñëw ma jox la barke ñoom ñaar du ñaar bii mën nga koo sàkku am ko sëñ bi nee na mën nañ koo may ku nekk waaye barke des nañ ko jënd loolu nag moom la doxal digganteem ak moom digganteem ak baayam digganteem ak maamam loolu la doxal suñ diggante kon nag bés bii mu ne su fekkee mos na koo teewee benn yoon la ca ba muy door yàlla atteetu ko ba tey nag yàlla atte ko nee na mu leen di digal boppam ne képp koo xam ne amoo sëriñ wala amoon nga sëriñ te di ko oyofal nee na soo demee jàppaat ko te dëgëral ko sëriñ siiw na lool ñu naan du yóbbu nit aljanna képp ku ko wax weddi leen ko ku dugg aljanna sëriñ ngay àndal ba dugg aljanna ku dugg safara sëriñ ngay àndal ba dugg safara te kenn mënu koo ñàkk nag fala budda nga am sëriñ sëriñu ndeyjoor wala sëriñu càmmoñ nee na ñu ngi dem ci bés boo xam ne mu ne sëriñ moo fa gën a foor lépp nee na moom def koo wax ca Maroc ne leen sëriñ moo gën a foor ñaari waajur ak li alquran wax ak li yonent bi wax ci ñaari waajur yàlla wax na ne li tax mu ne leen sëriñ moo gën a foor ñaari waajur mu ne yow mi nga xam ne yaa ngi koy déglu na ko déglu bu wax bi ak sëriñ yowmal qiyaam misaal ci tegtal mu ne ci misaal ci tegtal kër gi gën a foor mooy aljanna sëriñ moo lay yóbbu ba nga ànd ak moom nee na sëriñ moo lay yóbbu ba nga ànd ak moom dugg aljanna nee na yàlla moo ñu dëxal moo ñu wax nee bés penc su ñépp toogee yàlla dinañu oo te moom duñu woo ci turam yi mukk duñu woo it si suñuy turu ñaari waajur duñ ci oo mukk nee na keroog sëriñ moo gën a foor ñaari waajur ñu ne ko lan mooy salaay mu ne leen alquran yàlla dafa wax ci alquran ne yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim faman uutiya kitaabahu bi yaminihi mu ne bés penc kenn ku nekk danaa la woo ci sa turu njiit ci laa lay oo ana yaay ana baay
mu ne su ma leen woowee ci seen turu njiit foofu nee na kenn amu fa wax mu ne sa njiit rek mu ne sa njiit bu yegsee yàlla ne ko loo ande woon ak moom nee na keroog Cheikh Moussa Sigi ànd ak waaye Sigi yi laaya bii la Cheikh Moussa waxee ne sama taalibe du ma poñe yowmal qiyaama soo gisee mu ne lu ma wax su ngeen demee ci alxuraan fekk ko ci seetal kaddu googu noonu ngay fekkee alxuraan wax ko yàlla ne ñëwal yow loo ande woon ak ñii kalimatu laa ilaha illallah tawhid demal taxaw fële yéen mbooloo mi ñëw leen lu ngeen ande woon ak kii laa ilaha illallah lañ ande woon ak moom ngeen ande ak moom te ki lay laaj moo la gën a xam mu ne jaar leen sama ndeyjoor jël leen seen téere ànd ak moom dugg aljanna mu ne kon du sëriñ ngay àndal ba dugg aljanna mu ne beneen boor ba it mu ne hee amul doo am sëriñ doo ñàkk am sëriñ bu ci yàlla koo dajeeti sa saytaane la sëriñ boo dajeeti sëriñ boobu sa saytaane la laaya bi moo tax mu ne ñëw leen yéen lu ngeen ande woon ak moom yow loo ande ak mbooloo mi mu ne man kat sama maam yi laa fekkoon ñu ànd ak kii ma ñëw ànd ak ñoom yàlla ne ko demal taxaw fale laaya bale moo tontu bii yàlla def ne bés penc laajuma leen askan fi ñuy jaayee gerte soo fa indee jaxatu duñ ko jënd yàlla lañ laajte yow nag askan nga indi demal taxaw fale yéen mbooloo mi lu ngeen andee kii ñu ne ñun kat suñ maam yi moo àndoon ak moom ñu ñëw ànd ak moom yàlla ne jaar leen sama càmmoñ mu ne moom la tubaab bi di wax gauche dem leen suma càmmoñ du ngeen xam dara tey ci seen téere xool leen kër gu tàng gale foofu ngeen jëm léegi nag tàngoor boobu mooy tax nga poñe sëriñ bi poñe